kaye bii ma yor xabaar bu yees peq la mboolem lu Sëñ Fallu amoon ci alal moom lañ ci bind waaye tey kuñ ko bëggoon a féetale ne la boo ko jëlee doo jëlaat doo amaat leneen doo ko nangu xam nga lu ci nekk mooy dara bu lal bu weex potu suukar ñaari siisi dénk ak jaaroy nopp xeet yooyu dong moo ci ne gàññ li ci gën a cher ab wata la woon 700 000 francs lañ bind ci kaye bii ma yor nii doomam ju góor ju nekk 18 000 francs nga am ci moom ci xayma bi doomam ju jigéen 9 000 francs 18 000 dollars sax mënut a yor nit juróom fukki at waxuma la 18 000 francs kon ku doyloo woon yàlla la ku ko dénkoon léppam la kon su ngeen gisee ñi dëkk ci kër sëriñ bi sëñ Abdou Fatah nee na duñ jàmbat duñ ñaxtu duñu ñuurumtu dara teewut nag ñu xam ko waaye dañoo ne ci ndénkaanul suñu borom dañuy bàyyee lépp ak yàlla suñ teegoon fii di lim di xamal nit ñi mooy kan ba benn bu ci nekk jar wooteel ko danañu fi yàgg lool kon foofu la koy tënk ba ñu fekkewaat ko jàmm ñu jox ko ñeneen ñu gën koo leeral